إذ فيهما يواقع رجاء جاء سفر وسفر قد جاء إذ فيهما يواقع رجاء weer wa sasoo mbegu muridi ñëw na ndax kat borom ba jóg jotee jógoon na weer wa sasoo mbegu muridi ñëw na ndax kat borom ba jóg jotee jógoon na ngir booba jóg mi kat doonul lu yomb ngir gaynde moo taxaw ca yoon way bëmb benn nga doon ku mën a xeex ak gaynde baa nga ragal yàlla ba tuutal gaynde gaynde ga mooy borom Ndar ak Ndakaaro samp na ab sampam di wër di xiiru takkat ku fel samp ba def nga mbir ma te yaay bareel sariya doon nu mbir ma tubaab bu samp tey joxoon lislaam ji waaju ko fel te daan ko yaay doon waaji samp ba nag am na fa at yu takko am ñu ko fil tubaab bi faf leen jékku ga nag saayir la ngir baatin ba kenn du ko jox waaju gëmul yóneen ba te nun lu lii wër saayiran wa baatina mooy ndam lu wóor lislaam taxaw fii xuturina am mbër mu jóg ba woo ca penku réew ma am mbër mu jóg ba woo ca penku réew ma ngir bëgg a fel samp ba yeesal kéew ma nan def taxaw seetlu ci mbir mi le balaa songu liggéey bi nar a fekk tiis ak balaa faawu ñu xool jaar-jaar ya ndax tiiñam ba attana jóg di wuutu sun yóneen ba ma nga bawoo ca Mbàkke ak Mbusoobe askan warëy na mbër ya dañ koy joobe ma nga bawoo ca Mbàkke ak Mbusoobe askan warëy na mbër ya dañ koy joobe ba nu gisee mu fen sama sara lan xam ni kat sariya ji irtafa def nañu woon du remplace l'islam ji te dana dem dikk bégal suñ diine ji bientu si wal islami bil islami wa ubtu xaani man bila malaami xam-xam bu rëy lay tàmbalee ndamam ya hafistumaasi na la waxtangam ya loola waral mu tarjiat bilil mi wa biitu xaaba saytu ndam tey mbër mi bu nekko ne dangay jiyaat mu naa waaw waaye ngànnaay yi ma fi yor moo gën a gaaw kenn mësta gis ku dem sa tooli xare ya di def alquran ak hadis mu doon sa kenu ya loola waral manaayo fooxu kullama madda minal jihaadi rabbi alima jihaadiyan xadaawa bayi rabbiya wali siwaaya kula kalbin nabaa yàlla dogal ci seeni xol ñuy discuter ñi le ñu faat ñi le ñu tëj ñi ñu kite lañ mujj wax loolaay la buur yàlla dogal mu leen di xaar tey jàng tey diglu ndigal wa daxal ilaahu fi xuloobi man tasababa fi naqli saaka sabal ixraaju ila bilaadi naadiha wanaala fiha fawqa samil saariya cey moom mbiram meeka nuroog mbirum yonen yëral alquran isyam ku moo lam fi gisoon moo doon sun yonen ba sallallahu alayhi moo yoru aw melom sallaawu moo doon sun yonen ba sallallahu alayhi moo yor aw melom salaawu bàkku na soog a jóg te dox dox bu dëgër nee na yonen beene ko laa tax sa darar sa jettu nag la nu gisoon te wayya xablu mu jaayidin mu waqanoon ya
ليخسر الأداسة ومرخمي فإنه على الإداء كالنقمي فازت قلامي أخلافي جاد ورته بقل هو الله أحد نيوان التوحيد موي جاسم جار cor boppi noon mu tàggaloog jëmmam jaar neewoon na it kënoom ya mooy qur'aanu bam ko soxee la tàggaloog seytaanu neewoon na it xejjam ya mooy hadiisu bam ca moyee la fiwwali xabiisu neewoon na fiqu moom la defoon fetam yaa day diir da jam day diir di jam basar te seen biir xol yaa neena la muy gëstoo pe xam noonam yaa mooy tasawuf moo jaaxaloon beñam yaa neena bu noon bay foogu tey nga naayu yii ma filim lay boole fëf la kaayoo yii ma filim moo mën a xeex ak noon yaa nga naayu saayir du dajeek tubaab ba ku mën a xeex ci ba not noonam ba mooy Seexuna ku ko mënul doo Bamba te lii la xeexe ca birab gouverneur ndam jam fa am deesu ko fàtte mooy góor te lii la xeexe ba jawali Ndakaaru guddim ga tiis lool te ragalul makaaru ca lii la xeexe bañ dugal ko gaal yaa muy way di yee salaat taalif yaa ca lii la sax bañ naan ko yaay liggéeykat ba Mustafa doon sàkku raw nga waykat alamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina cali la sax ba romb fii ku naakiri xam ngeen ni kii ku mel ni moom mat la wari cali la sax ba romb fii karam basa te xalimaam masul ni fen di seen saa cali la sax ba jàll romb daw mi sa xoosi kar boole salaatoog saw mi dafa taxoo jaat ba dem maayoon ba sax fa samaana ijajim yanan ba masula saalit masula wàcc yoon masul di gëstu àddina ak am koom taxoo mu ñag doylu baam ridwaanu loola waral borom Tuuba mës la safoo nasaraanu nekk ci sa njabooti jaamu yàlla nu roowul ak kabar ci yoonu yàlla barab ya daa yàq mi neef da yokku réer Seex Bamba ne fala dajeek ngërëm lu wóor lam yanu ni inda sawil xumoori si waari daa baaxin la hoo umoori Seex Bamba ne bërëb yenu yi la ndamtoo foofa la laqe gépp leer mu antu ma daliyal anwaara inda sulumaat wa salamiina man kafaani sa damaat ku bëgg yéemu Bamba doy na kéemaan ku bëgg njiit Seex Bamba doy na ilimaan ndax jaxasoo ab yàqkat ngirub defar miinu ñu woon lile la daaman sa boroom tubaab ba mas la jéem ba soppi daja waxu malaak di jéemaat soppi diina jaa daanan ko jox alal ya ngir wit buntu bun jaare Seex Bamba faf leen gantu loxoom ba it masul di laal seen maya yeddi li muxnin la waxoon ca way waa wii melakaan ku ko saxoo ci biiri noon te soppi woo saw doxalin wàccoo yoon day daldi leer nañ ci boppu àdduna ni sëñ bi ñëw na ak nga ñaayi te wàcc na fii la sëriñ bi jaar ba làq ndam ya làq ngërëm diina di leer fa kër yaa
la ñaanaloon lil xawmi hindar jooyi bi xayri law mi noonu yëpp jaaxle mel ni kuy palamtu borom Tuuba mu romb leen séddale leen a fawtu ni Mustafa yaa rabbi xatamitu ni Mustafa alayka xat salaytu saaba yonen ba mu ni leen raafatu xutbu samaan ya mu ni leen jaawastu juli di ñëw mu boole leen saafatu iblis di jooy mu naaka xat xataltu nattu yu ñëw mu naaka xat sabartu dogal ba ñëw mu naaka xat radiitu aw tiis di jooy mu naaka xat naayitu jannatu ñëw mu naaka xat daxaltu qur'aanu ñëw mu naaka xat qaraatu ndigel yi ñëw mu naaka xat faaltu xasiida ñëw mu naaka xat katabtu ba noppi naa ba yàlla ne xabiltu askuru laa inama daxaltu waxtu wa may dem daani woon xarastu et ji borom Touba wolofal bi Serigne Ibrahima Seye mu Touba Mali moo ko def si borom Touba def ko si weeru safar bi Ibrahima Mbacke Seye masha Allah moo ko def si Touba est-ce que ñu ñaan yàlla ci daje ngeen si yool Xadim di siyaare waa Mali gépp di ñaan leen yàlla ngeen si Touba waaw Ibrahima de loolu mënut a ñàkk ndax ku bëgg xam-xam la ndeysaan